day laaj mu ne koo xam ne taatam yi day def ay taab ak ay bouton daa bëgg a laaj mu ne koo xam ne ci suufam day def ay taab ak ay bouton ñu ci ëpp ñu muy dal dañu am ay infection yi nag bokkul bu fekkente ne da nga am éruption cutanée ci sa awra en général mën na nekk infection bu fekkente ne dafa def à type de verrue mën na nekk yu ñuy wax condylome bu fekkente ne dafa nekk yoo xam ne à type de vésicule la mën nañ xalaat syphilis wala yeneen ak yeneen yu ko jege waaye li mu ci mënta doon foog ki lay faj gis sa taat yi pour mun a xam exactement ban façon. kii dee laaj mu ne dooma jàppale sama jabar heure buy daanu daf may màtt sama yaram bi yëpp yàqu na te mënuma ko wax kenn loolu mooy problème bi il faut que ngeen waxtaan nga xamal ko ne ko mu ngi lay màtt mu yàq sa yaram tànk defoo ko mën na am toujours muy continuer di la màtt te su boobaa mën na la indil ay jafe-jafe ay yeneen feebar yoo xam ne ci màtt yooyu lay jógee